bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di jàng du wees ba tey ak yéen ñoo ngi ci shurutul iman muy sart yi tax ngëm yàlla mat daje ci nit ki. limoon nañ ci yiñ ci lim tey nag ñoo àgg ci ar-rukn al-xaamis ponk juróomeel bi te mooy gëm bis bu mujj ba mooy yomal xiyaam. bokk na ci sàtti ngëm balaa sa ngëm a mat dëgg da ngay gëm bis bu mujj ba muy yomal xiyaam gëm na bis la boo xam ne suñ borom dana ci dekkil jaam ñëpp dajale leen ci fay leen ci seenu yiw ñii mu fay leen ci seenu ay ñi jëm àjjana ñi jëm safara kon gëm bis bu mujj ba ci ponki ngëm la bokk nga xam ne boo gëmee te gëmoo ne bisu yomal xiyaam dana ñëw bis la boo am buy ñëw kon sa ngëm day manqué. moo tax bu newee ci alxuraan suñu borom dafa wax ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan bahida. képp koo xam ne dangaa weddi yàlla wala nga weddi yonent yi wala téere yi wala malaaka yi wala nga weddi bis bu mujj ba kooku maanaam réer na réer gu mat sëkk. kon képp koo xam ne weddi na bis bu mujj ba rek mook nga weddi lépp ñooyam ab yéefar lañ lay jàpp. moom la ñu wooyee al yawmu al axir al yawmu al axir mooy bis bu mujj ba lan moo tax ñu tuddee ko yawmul axir mooy bis bi nga xam ne moo mujj ci bis yi àdduna benn bis toppatul ci ginnaawam ndax alaaxira ay bis amu fa moo tax buñ xasee dem àjjana wala ñi dem safara bis amatul moo tax bis bi ni mujj def ci kaw suuf ci bisi àdduna moo bis bi moo yawmul axir moo tax ñu tudde ko al yawmul axir. bis la boo xam ne bu ñëwee ci la suñ borom di dekkil jaam ñëpp atte leen ci fay leen ci ay tegtalam nag di bis penc ñëw na lu baree bari ci alquran kenn mënu koo lim wala lim ko dana jafe lool. bokk na ci màndargay bis ba ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala lil insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxee laha yawma idin yasduru nnaasu ashtatan li yaraw a'maalahum faman yaxmal mithqaala darratin xayran yarah wa man yaxmal mithqaala darratin charran yarah. bis boo xam ne suuf si day rëngi lépp lu suuf dencoon dana ko génne keroog ak yeneen xew-xew yu ci bari ay aaya ida samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat wa isa aljibalu suyirat wa isa alxishaaru xutilat wa isa alwuxuusu xushirat wa isa albixaaru sujjirat wa isa alnufuusu zuwijat wa isa almawudatu suilat bi ay dambin qutilat wa isa alsuxufu nushirat wa isa alsamaau kushitat wa isa aljahimu suxirat wa isa aljannatu uslifat xalima nafsu ma axdarat. yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne ci bis bu mujj ba lay tegtale ak téetaange baak ya ca ajoog ida samaun shaqat wa athnat li rabbiha wa xoqat wa ida lardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat wa athnat li rabbiha wa xoqat ak yeneen aay yoo xam ne day junj bisub yomal xiyaam ak raglu gam raglu ak ya ca ajoog ya ca nekk nga xam ne ku ci nekk war nga koo gëm di ko préparer di ko waajal te jéem a jëf-jëf joo xam ne boo fa àggee doo ko rëccu. kon pour sa ngëm mat dëgg-dëgg faaw nga gëm bis bu mujj bi ñi ngay gëmee nag mooy nga gëm ko ci sa xol gëm gu dëggu xam ne bis la boo xam ne faaw dana ñëw mënta ñàkk laa budda bis boobu dana ñëw. léegi nag xam gi nga xam ne bis boobu dana ñëw dana tax nga jéem ko préparer lu baax moo tax nga war a gëm goo xam ne tey jii day dëggu boo ko gëmee gëm gu dëggu rek da nga def lu baax ndax boo gëmee ne képp ku def lu baax ëllëg yomal xiyaam danañ ko fay jëfam yu baax yam defoon fay ko àjjana képp ko def ab safaan danañ ko fay lu yelloog loola dana tax yow booy jëf nga ciy seet yàlla. kon gëm bis bu mujj ba jeexital gi muy def ci nit mooy day tax nga am iman billahi day tax nga gëm yàlla gëm gu wóor dana tax nga sellal say jëf ngir xam ne bis boobu dana ñëw. dana tax doo fen doo jëw doo rambaaj doo triyande doo lekk alalu nit doo jëw doo yàqub der dégg nga doo mooy yàlla ci say cër dégg nga wala boo mooyee da nga ko tuub ca sansa. kon ki nga xam ne gëmul bis bu mujj moom kooku moom wax dëgg yàlla lu ko neex mën na ko def looloo ñu wutale ak yéefar yi ndax ñoom dañoo gëm ne képp ku xas faatu rek jeex na kenn du la dekkilaat amul dara loo xam ne daal da nga ko dajaat ginnaaw bi. waaye nag boo dee ab jullit nag te am ngëm gu mat sëkk yow xam ne bis boobu dana ñëw te lépp loo ci jëfoon suñu borom dana la ko fay wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan kenn ku nekk da nga wéet ak yàlla ba yaakaar ne yow kese la bind. bu boobaa suñu borom waxloo sa cër yi yawma tashhadu alayhim wa alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaxmaluun yàlla day fermer saw làmmiñ waxloo say cër loxo bi na maa sàccoon maa rayoon nangam gémmiñ gi na maa naanoon sàngara maa fen maa jëw maa yàq der
pay mi na maa jaxasoo woon ak koo xam ne lewuma ak yooyu ci aju yëpp yow boo ko gëmee te doon julli dana tax ngay sellal say jëf ngir waajal bis boobu. moo tax kon faaw ngëm balaa mat faaw nga gëm bis bu mujj ba gëm gu wóor bañ ko wax ci làmmiñ rek bàyyi. moo tax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne inna alladina amanu walladina haadu wan nasaare wassaabina man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saalihan fa lahumu ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ji yiw gëm yàlla gëm bis bu mujj ba yowmal xiyaam day fii ci àdduna duñ fi jàq te yowmal xiyaam duñ fa tiit. kon bokk na ci sarti ngëm faaw da ngay gëm ne bis bu mujj ba maanaam dana ñëw. kon ci sarti imaan la bokk nga xam ne bu ci manqué ngëm yàlla nit ki du mat. waaye gannaaw boo gëmee bis bu mujj ba xam ne bis la boo xam ne day ñëw te lépp lu ci waaye defoon danañ la ko feeñal yawma tubla sarairu bis la boo xam ne lépp lu ci nit doon nëbbu dana feeñ. nga gëm ko ba noppi gëm lépp loo xam ne dafa làmboo bis ba da ko làmboo waale lépp loo xam ne dañ laa wax ne la day xew ca bis ba nga gëmaale loola. bokk na ci lay xew ca bis ba nag mooy li nga xam ne day dugg ci buntu bis penc mooy dee. nit ku nekk yaakaar naa dee moom gisaguma ko weddi yéefar yi li ñuy mën a weddi wala nit ñi li ñuy ñàkk mën a gëm wala di dinga dee daal laa gisagun ne amul kenn ku ci sikki sàkk na dana ko def. waaw loolu moom gisaguma ko yéefar yi sax li ñuy weddi dañuy wax naan bu ñu deewee daal du ñu dekkil waaye duñ dee moom doo ko dégg ak donte yàlla sax moom ñoo ngi koy weddi waaye dee weddeeguñ ko léegi kon yow da ngay gëm na dee dana am te dee nag walaw kuntum fi burujin mushayyada aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada suñ borom ne ne fépp fu ngeen mën a nekk dee dana leen fa fekk mënta ñàkk. qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum dee bu fekkee ne da nga koy daw suñ borom ne ne yaa ngi mel ne ku samp aw xel wuti ko dee kenn mënu ko rëcc. kon nag jéem a def lu baax balaa dee ñëw loolu moo ëpp solo jéem a jaamu yàlla rawatina adduna bu yàqu bi nga xam ne jamono gi adduna bi jeex na. ñu ngi ci mujjug jamono te àdduna jege na ci tukki ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ne du tëdd ñaari junni at biir suuf te junni at ak ñeenti téeméer ñoo ngi ci. kon nag dana tax nit ñi profitoo gën a jëf-jëf ju baax. kon da ngay gëm ne dee moomu dana am nga gëm ko di ko waajal di ko préparer te Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne wa dum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xad sabatu. na nga sax ci jëf ji yiw jëf joo xam ne bu dee doon ñëw doo sensé saw doxin lépp loo xam ne nit day bañ dee fekk ko ca rek na ko moytu waaye lépp loo xam ne bu dee ñëwoon dana bëgg dee fekk ko ca rek na sax ca loolu te xam ne loolu mooy lu baax. gannaaw boo gëmee dee nga gëm laajug bàmmeel yi maanaam ñaari malaaka yu ñuy wax munkar ak ku ñuy wax nakiir. nit bu faatoo ba ndugal ko ci bàmmeelam ba dox juróom-ñaari jéego malaaka yooyu dañuy ñëw xar suuf si ñëw toogloo ko di ko laaj ñetti laaj danañ ko laaj. danañ ko laaj lan mooy sa diine ak lan mooy sa maanaam lan mooy sa kan mooy sa borom dañ koy njëkk a laaj ak lan mooy sa diine ak kan mooy sa yonent. bu fekkee ne ñu ngi nar a texe yusabbitu llahu alladina amanu bil xawli thabit fil xayati dunya wa fil axira bu dee ku nar a gëm suñ borom mooy dogal mu tontu ñetti laaj yëpp. bu dee ab yéefar nag moom day wax ne xawma ko de la adri lay wax. ab yéefar ab naafiq tamit na xawma damaa déggoon nit ñi da wax rek may wax waaye xawma loolu lu mu doon. kon ñetti laaj yooyu danañ ko laaj nit ci bàmmeelam nga gëm ko nga xam ne bu fekkee ko yàlla dogal na dafa nar a texee di faaw ñu mbugal ko ci bàmmeel mbugal mu metti même am na ci jullit ñoo xam ne danañ leen mbugal ci bàmmeel ndax am na ci ñoo xam ne dañoo def bàkkaar te Sëriñ Tuubaa wax na ko sax ci Munawwiru ne ki texee di lool mooy ki génn àdduna yóbbaale bàkkaar te tuubu ko moo tax nit dafa war a tuub bokk na ci sartam nga bañ koo yeexe dañoo bëgg nga tuub bi ngay man waaye bu fekkee ne nit ki danoon naan sàngar dem ba mënatuta naan mu wax ne tuub naa duñ ko nangu wala ngay njaaloo dem ba mujj nga tële doog a wax ne tuub naa duñ ko nangu naka noonu ku doon xool arab ba ay bëtam mujj gumba mu ne tuub naa duñ ko nangu. kon tuub day fekk nga ànd ko man ca la ngay def nga tuub ko bàyyi ko te yàlla rek tax bu la fekkoon ngay mooy yàlla nga bàyyi mooy gi waaye doo wax naan naa bàyyi ba àggal doog a dem doog koo tuub. kon nañuy tuub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon dee leen tuub man day bis bu set dinaa tuub téeméeri yoon téeméer gi mën na cee jublu téeméeri junni waaye tuub daal lu mën a xew suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa maa kaana llaahu li maanaam suñu borom dafa wax ne wa maa kaana llaahu li yu'azzibahum maanaam bokkul ak aaya jooju mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun suñu borom dafa wax ci ab aaya ne du ma leen mbugal mukk lu dul ne li fekk yéen a ngi def istixfaar maanaam aaya bi laa jàppul bopp bi dëgg-dëgg waaye dafa wax ne daal li fekk yéen a ngi tuub suñu borom daf leen mbugal mukk kon tuub lu baax a baax la lu sell
nga gëm tamit mbugalum bàmmeel. ñi nga xam ne dañoo def jëf ji ñaaw te tuubuñ ko suñ borom bu leen jéggalu dina leen mbugal ci bàmmeel ak yéen nga xam ne maanaam moo ci aju yépp. bu dee ko texe tamit dana fa dund xéewal goo xam ne ba keroog yomal xeyaam ñu dekkal ko mu dugg àjjana. bu dee koo xam ne tamit daf ñu ko war a mbugal ci bàmmeelam faaw ñu mbugal ko ba yomal xeyaam mu tabbi safara. kon yooyu yëpp ci bisu bunt bu mujj la dugg. kon ci émission bii di ñëw ñu àggale ko ak yéen ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.